سَلَامٌ قَوْلًا مِّن رَّبٍّ رَّحِيمٍ وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَلَّا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbolé mbokk julit yépp way rawat na mbokk soppé Seyna Al Hassane Salami fuñu nek ci aduna bi tay nak ñoo ngi tuddu Yalla di tambali ci turu Yalla suñu borom suñu jotaay tay bi ak suñu kaddu tay yi ak suñu wax ji ñu yëk tay dara yëkëti ko lul léral mbirum Seyna Al Hassane Salam ci bërepp yi nga xam tuddu nako ci lamé ñom ñu dégg ko mu wax né ñu mata jaar lañ suñu borom xamal ko ko mu né képp ku fa dem suñu borom dal dafal yool ñi mu ne ku fa dem yalla sum doom djegal la liko waral moy jamono fim tolni ak aduna fim tollu ak réseaux sociaux yi dañu gis ñu bari juk ñi ubbe seeni TikTok di wax di sosol señ bi leneen lo xam wax ko wala diko yokal wala diko waxe no xam waxewugo kon nak day jot bu ba ñun ñu juk leral buñ ne ñun nak modi ñun ñi xam tan ñun lañuy tuddu diko tuddu ñun ak njabotam bar bi nga xam tuddu nañ ko fi tam te mu wax ko ci lamañam dañ fexé and ak caméra bi dem ba ci bërepp ya fuñu neñ taxaw fa wax fa lam fa wax yam fa ko ñuy leral ci bëreub yi xam tuddu nako ci lamagnam ñu dégg ko ñu enregistrer ko ñëpp diko dégg mu di Serigne Modou Hawa Ndiaye mi nekk ci armée di ñu nekk armée ru ndiarëm kër gu mag mu ne képp ko xam da nga ci borom ziaré ko suñu mom da la defal jaamu Yalla juroom ben fukk at ñu nangu togn go yor jéggal lako kon ñogi tambalé ci barab bi ñu taxaw def na ñu bari rañé nañ ko muy barab Serigne Modou Hawa Ndiaye Serigne Modou Hawa Ndiaye masna fe taxaw nak wax ni ci ñu ñawal Serigne Mag la bok waye mom ci ñi señ bi degg ko daalé kamil ci la bokkon dafa di ñaari señ Modou Hawa Ndiaye señ Modou Hawa Ndiaye bi bokkon na ci ñaar fukki nit ak juroom ñatt señ Touba tegon fi ci daalé kamil jang juroomi kamil yi mom nak señ Hassane Salam dafa wax ci mom def na ñu bari degg nañ ko def na képp ku ñew ci barabam bi ziaré ko jangal ko faati ak fukki las ak ben di nga am yoolu jaam yalla juroom ben fukki at doñ goy su mom dañ la ko jéggal biñ ko lajess nako nak naka lañ leen di ziaré mu ne ñaanal leen rek jang faati ak fukki lasa ben nga ñaanal leen ne su mom dal defal yool bobu al haqq min rabbikum faman sha'a falyumin waman sha'a falyukfir ya mo do jey wati am nga jëm jëm ben fukki at do yaa ci do yaa ngi gëndul ko ko na ne ñu ci jël ne ci dum ak yi ay na ko dum ak yi ko ko na ne da di wax ne ku ñu wax serigne modou serigne mor xudja kanji neena kep ko xam ziar nga ko dig am yoolu jaamu yalla fanwer at mo do ye kany do ye am nga jam fanwer kon la mo mo ko de kany nga ne ko ngay nga ne ko ci te fay te fay xam de gol boy dem da gal do wesu do wesu ko ndo te yi ngay gete yo bo ko ci to ci do tan wi jëm gu ya ko wona de ke tu ndar kuñ wax Ali Marie Pouy ma nga nek armée ru petit mbaw mune kep ko ziar dikam yollu jamu yalla ñen fukki at ñi diko wax Ali Marie Pouy bok ci ñi nga xamne Seyna Al Hassane Salam dañ ko deg ci lamagnam ñu enregistrer ko ken netali ko mune kep ko xam dem nga ci barabam ziar ko dikam yollu jamu yalla ñen fukki at mu di 40 ans li tax ñi def lol nak jamono ji lejna tay wax ji bari na tay deg nañ barabu ziar yi xawa bari lol di bayiko ci ay kaddu nit ñi wax ne serigne be ko wax waye nak dana yell ñu dox ñun ñi ak njabotam leral li nga xamantene mom mo fi nek ñi nga xamne deg nañ ko ci lamagnam wax ne kep ku len ziaré di nga am yoru jamm yalla nga mat jëm ji tay ñu fek fi mom ci la bok ali mari pouy ben ben gnaw ñu ba ko aw bu ko ziar mom am nga jamm ñi su kër day wax ku ñu wax sek braye ma nga ca kaawlak armel lewna ne kep ku ko ziar di nga am yoru jamm yalla fanwer at ci sun borom nangu cek bala wa dia am nga jamm fa ne la cek bala mo nek tolo mo da mo da to ala gone yi di ni zan ni ci sun ci da ni ngam bal ko ya da da ni ada ni wa re jeri wa ko yi da di wax mam malik mbay kep ku dem ci barbam ziaré ko dañ la jéggal té lo fa ñaan sun mom dana ko nangu mam malik mbay mi ngi nek cambrin kep ku dem lacc ko dana lako won mam bay
fon ko ko yembal ah bay mali mbay koy mali wa ma mali mbay yeen ni yan ci ko wa koy yeen way man ni mama wa koy en ko no ko tawfe dal do no ko tawfe mu ngi wo ko na anda ka bu ci ci ko rob yo ko ma mali mbay mo ran ci kar wa koy ngir buñ ko saraxé mu lek sun bom rus ko ci bay wat lire dundat koko ñing ko dañ armeru betwar ta dakar dakar ak rfm mu ne kep ko ziar di kam yollu jamm yalla ñaar fukki at guñ fal ñu nako guñ ngenté dañ jagg deg ci bande bi sayna sallam salam di wax ne kep ku taxaw ci bammelam ziar ko jangal ko fatiha ak 11 ihlas fukki ihlas ak ben yene ko yoll bi li mel nga ni ku jamm yalla ñaar fukki at yu sun borom nangu bu ngeen duggé ci buntu bi nak buntu armer yi bu ngeen duggé rek seen côté ndior bu ngeen xolé le di ngeen gis barab bi ngeen ñew ngeen xiaré ci ko mom mo jakkal ak rfm radio bi ñu wax rfm ñoo jakarlo mok armée ré jakarlo fi may barabu guñ ngenté guñ ngenté bu dakar am jamu ñaar ci dé guñu dakar mom ak ku ñu wax ahmed diagne dahira moy mi nek armée bétoir fi ñu denc guñ ngenté ni ko denc mo jakarlo ak rfm ñu ngoy tuddé armeru betwar néna képp koku ziar di nga am yollu jamm yalla ñen fikat dañ ko yoro sun bom dañ la ko jéggal barabu ahmed diagne dahira bokku ñi ci ñi nga xamné sëriñ bi di sayyidna sallallahu alayhi wasallam dégg nañ ci lamagnam mu tuddu ko wax ni sun borom won nako ni képp ku fi ñew ziaré ko di nga am yollu jamm yalla 40 ans muy ñen fikat togn goof indal won sun bom dañ la ko jéggal ahmed diagne dahira mo mi ngi nek armer betwar sun bejun ci armeri jakarlo ak rfm ma gën gay la tundu kuñ wax mam salatu llahi ma nga ci armeru jamm llahi ci wettu sayna limamu llahi neena kep ko ziar am yollu jamm yalla fukki at mam salat ak ki ñi wax serigne modou bop kharixu moy mi ngi nek armeur jamm lay ci wettu sayna limam lay serigne neena kep ko xamé ziar nga ko di nga am yoru jamm yalla fan wéri at ñoon moy ñam ñam la sayna hasan salam tuddu ñu deg ko ci lamagnam wax ko amul ben len lu ci commentaire lepp luñ deg mu tuddu ko ci lamagnam nak jarul kenn ci commentaire wala ci wax waye nak dess na ñeneen ño xamné ay mak wala ay nit ño wax ni mo len ko wax lol nak dafa am ci diine luñu wax dalilul aqli ak dalilul naqli moy liñ tukhal ci alquran wala hadith amul wérante nang ko déggé nga koy jappé muy dëgg budé julit mat julit nga dalilul aqli nak moy dalil bo xam dañ nan la li ci xel lañ koy tek lolou mom nit ki moy xol tol wayam ak gëm gëmam ba ci bo démé ci hadith da ngay dégg ñu la yi wérna yi sahih la yi khairu sahih lol na fiñ ko tek modi dañuy xol ña wax ci yoonte bi ñaka gënonu jégué té ñeku ñu dëggu ñu woor ñu ne ñoo solo hadith bi ñen ñi seen xel bop ñu ne ah koku kat doy nañu ndax mom ku jégam yoonte la té ku dëgg woon la ndax gëss nañu iswaram xam xam no lañ ko joxé waye do tepp rek di wax né señ asan neen nangam neen nangam neen nangam boy jé xam xam tam nek lu wër lu woor da ngay wax kala wax ni mo wax ni salam mako wax la señ wax na nga dégg ko nak señ nga wax ni moko wax waye lulul li ma wax kenen ku wax da nga wax lu neex kon nak tax juk di leral bu ñu joggé ci yoy tam nga xamné ñoo ñep ñoko dégg do señ wax ko ñu ay ser ko ci lamagnam dinañ top tam ñi nga xamantene dañ ko jëlé ci mag ñi xam jégué won nañ sëriñ bi ñu wax ko lool nak bu owa nak ko kep kum doy fay lay alhamdu kum doy tam fay lay alhamdu waye li wërta wër moy ñi waxal bo mom lool mom lu leer la ñeneen ñi xam mag ñi ko wax nak dañ ko top ben par ben dem fa inshallah rabbi tassari ko li ci jublu nak moy ngir ñepp jariñu te lepp lu ngeen gisati ci internet bi te jëlé won ko ci bi ñu wax ya salamu tv nga xam ñoko taxawal muy li ngeen di gis na ngeen tay ci lool te xamne lool mëna nek lu wër mëna nek lu bëna wër te ñaka wër gi sax mom mo gën war ngeen deg ko njabotu bopam gi ndax ak njabotam ñing fi yalla leen bindé ñu nopi téy seen lamagne yu bari duggu ñu ci yu bari neeku ñu ci waye dara jot bu nit juggé taxaw di wax lu ko neex
ñu léral ko barab bi ñu tok tam moy barabu sayyidina al-hasan salam ci audio ci engagement deggu ñu wax ci barabam bi nga xamantene mom fi la teud waye amna mag ñu wër ñu wor ñoo waxon na leen ne buma génné aduna fañ may denc bu aduna xamone la fa ne ci ngeenel ak xéewal dana jar ñu dali wañ ci ko ba gis ko jaré ko muy barab bi waye na bëre ñu naan nak bo fi ñëwé digënté waxtu timis ak geew ak nangam yalla dana defal nangam loolu mom deggu ñu ko mu wax ko ci lamañam wala waxu ñu ko ñun te deggu njabotam wax ko kon loolu moy li xam mom mo wër té mo wor kene ku dégglu warok li nak xamni say waxi bop la nang ko téyé feulé té xamni loolu du wax sayyidina allah sallam loolu la don nako léral té it may wax ñepp ñi xam ñogi dégg nitu yalla sun bon dafa toké seen yaram toké seenu der képp ku wax ñom nga xam la ngay wax sëriñ bi dew dégg na ci mag mu wor mu wax né tok na bis mu né ko képp ko xam wax nga luma defut mba nga wax ko fuma nekkut waxama lo xam defumako néna sax dug safar der mo lako téré def kon loolu mata maytu la bu ngeen waxati ci nit na ngeen xam la ngeen di wax kon lu mata maytu la lu mata di sori la yalla ñu yalla defal deg ak top sam wa taa te sun borom defal ñu xewal sutur aduna al akhirah liggey bi ñu koy liggey sun borom defal ñu suñu am ci ngeerumam wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin etinu bur be ko may hasan salam tuduna or fi ak jama c'est pas possible et comment te boba yagna xana yalla ko an hasan salam santina sun adama motax ma xam ci jaaduna dom la ci sun bi farluna ci wane ku ya san salam santina sun adama motax ma xam ki jaaduna dom la ci sun bi farluna ci wane ku ya san salam salam qawlan min rabbir rahim وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان